aca asalaamaaleykum waa Mbour asalaamaaleykum waa département de Mbour maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare di baalu ñëpp ak man nag awma habitude sax di wax ci ay TikTok ak loolu mais dama di doomu Mbour juddoo Mbour yaroo Mbour màggee Mbour dëkk en plus tefes te ku ne dégg na ne am na gaal bu réer ci tefes te gaal boobu suñuy doom ñoo ci ne ak suñuy rakk mu metti lool ku ne mettiwul ku ne dalaa dablu wala mu daf sa doom metti na waa Mbour lekkatuñu naanatuñu rawatina nag tefes bi nga xam ne falaa juddoo metti na torop ba nii may waxee nii amaguñ ci benn nouvelle boo xamante ne leer na suñuy noonu autorité nag Sénégal bëgg nañu jàpp ci parce que xale yi dem bi yàgg na trop le 5 décembre ba tey képp koo xam ne am nga doom xam nga ne ci lii am na mettitu xol buñ ko waxee buñ ko waxul yëpp am nañ mettitu xol lekkatuñu naanatuñu suñu xale yi nga xamante ne nag ñoo fi des tout le temps dañuy jël gaal di dem di leen seeti ku ci mel ni waa kuréel gi dañuy jël gaal dem di leen seeti ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñuy ñaan nag président ak premier ministre ak autorités yi nga xam ne dañoo nekk ci département de Mbour ñu leen di ñaan ngir yàlla ñu def ci ay jéego parce que seeni doomi réew la dafa neexul tamit nga am sa doom nga nekk ak moom di ko jox di lekk muy naan ba am 20 ans ci biir 20 ans yooyu mu toog di xool yaayam di ko jox lekk di ko jox naan ba tey jii nii amul dara loo xam ne mën na xëy teg ko ci loxol yaayam loolu moo waral suñu doom yi tey di jël gaal di dem mais du seen bon du seen ñàkk jom ma bëgg na képp koo xam ne dangaa yor kurus na ñaanal suñu doom yooyu mu feeñ te ngeen bàyyi xale yi ngeen naan waruñoo dem dañoo ñàkk jom nangam ku sañoon sa doom bu jëlee gaal yi dem dangay yegg ndax ku ne xam ne ni géej amul bànqaas tey jii volontaire ñoom jël gaal yi di dem am na nag ay jigéen ñooñu suñuy doom lañ suñuy rakk lañ may ñaan yàlla mi nga xamante ne ak yonent bi ak sëñ Babacar Si yal na leen yàlla nit metti na torop ñun doomi tefes